fi nek li fi nek dafa ni dejj fang fa ni dejj fang révolution bi cheikh ahmed kram mbake no reni di wote dafa am lu ci jitu te lolou nit ñi duñ ko baye xel ta lolou pour nga gis ko nit ñi il faut ñuy xol li nga na li kenn ku ci nek di xex pour son droit da ngay gis ku jog ni le droit humain hein ngay jog ko andi man sama race dañ ñoy toroxal dañ may nangam damay jog pour xex pour nit ku ñuul li daw ni ñu nan black lives matter wala nga xamanteni ku jog ni man sama droit jigen la wa dama wara don ku nga xamanteni dañ ma wara accepter ci société bi ku ci nek droit bu nek nit ki diko jog diko xex muy droit de l'être humain way ndax mus ngeen gis ku jog di xex droit bi nga xamanteni moy droit da yalla la bigoterie américain bi diko wax bigotry hein muy lan muy préjudice muy discrimination mais sénégal ñom ci kan lañ ko tambalé bala ñuy dem ci doom adam bi ci yalla lañ ko tambalé suñu gouvernants yi dañu jog taxaw ni ñun dañ leen di gouverner dañ leen di jité ci li nga xamanteni moy sen futur moy sen avenir sen dundin sen façon de vie sen mode de vie sen lepp waye duñ ci bolé yalla mais discrimination la ci yalla ndax bu fekké ni ñun ki ñu sak mom ñu waccé ñu ci kaw suuf yeen da ngeen ni koku bokul ci suñu mode de vie bokul ci suñu dara li ngeen xamanteni yeen mom ngeen ñu jité mais lolu bigotry la cheikh ahmed kran nak moy le premier bi taxaw mën ko wax ci kaw ni fokk ñu jël yalla boole ko ci wala dara du dox mom moy ki jog taxaw xex le droit de yalla l'existence de yalla dans notre vie quotidienne kenen defuko lolu moy révolution bi lolu la tambalé ndax kenn ci ñoom do ko gis muy wax yalla ku ci wax yalla boko waxe ben yoon nga koy wax balank koy waxati kenn xamul kagn la kenn du tambalé ni bismillahir rahmanir rahim kenn du tambalé ni jerejeuf serigne touba hein yalla bokku ci constitution bi lolu la wax une laïcité bu nga xamanteni toutes les groupes humains yi existent ci aduna bi seen bëgg seen def lepp mi ngi ci biir bamu dess bu yalla bamu bëdess yalla néna waye gor jigen bi néna hein nangam sangam néna ku ci nek di xex sa droit ku ci nek bëgg sa existence yow ñu accepter ko waye bu yalla bëgguñu mu nek ci suñu vie sénégal mais lolou dañ ci wara yew sénégalais bi daf ci wara yew révolution pacifique mondiale bi nak di cheikh ahmed kran di wote li la tambalé bala ñuy jëm egg ci lenen kon ñun on est libre bobu xadda fak kabla gogu cheikh ahmed kran di ñu wo xam nañu lan la limite yi fiñ ci wara yam ci pacifisme xam nañu lamuy teki waw ñun mission bi nga xamné ni cheikh ahmed kran mi ngi ko yoré ba paré tofal ñu ci ñun ñu am ko hein dem prison ci la bok waaw ndax mom ci bopam da koy wax ndegam cheikh ahmadou bamba khadim rasoul mom lañu té ci 33 ans mom bu doon sagom da koy sakku dem dugg prison te sakku nako ay yoon kenn defaluko ko kon ñun ñi koy yaakar dem prison dafa wara bok ci suñu mission waye nak ci deug ba ci ay tiaxan ci deug kuñu fekk fiñu nek nak ñuy wax deug diko jëf nga neñu li ngay wax do ko fi waxe ñuy wax yalla di wax serigne touba te muy deug ci ñun nga neñu do ko fi waxe do ko fi nangam sangame bu la nexé kay mëna teñu jëlal yobbu kay te xolal duñu riposter duñu xex duñu xulo ndax pacifisme lañu wote waye liñu leer moy xam nañ ni deug moy muju ah te ba ci bi prison yi du ngeen ñu mëna téré té ñi liggéeyal cheikh ahmed kran mbake no reeni ca demb defoon ngeen ko jëlon ngeen fi 200 tecc ci prison bi ci jamono abdou diouf tay ji fo dem prison bo mënti dem ñepp ngi zikrullah ñepp ngi tudd yalla ku fa gëmul won yalla ya nga gëm yalla ba ngeen ko ñëkke def da ngeen ñu jël duggal ñu ci benn prison ñu fay sikkar ba ngeen ñi li légui li mënu fay am ndax li bu continuer musibam ngeen tass ñu
ndekatef ba ngeen ñuy tass kenn ku ci nekk ben prison bu mu mënti nekk jeurine la fay doon ba mujj gi prison bu ci nekk bu nekk Sénégal ak fu mu mënti doon dañuy mujj di zikrullah di tuddu yalla tay yaakar Cheikh Ahmed Kramba Kenoré ni